xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD SI Diop 49 ans daan nañ koy àtte mardi ca tribunal des francs grands délits de Dakar ngir une affaire de mœurs daan nañ koy arrêté par la division spéciale de la cybersécurité DSC ginnaaw ab plainte bu ñu déposé le 24 mars 2026 par ki nga xam ni moom la nekkaloon di Ka Cissé di ko toppee injure ak menace chantage ak division des données à caractère personnel. Enquête préliminaire nag daal li nga xam ne mooy ñoom ñaar ñi doon nañ amal ay relation amoureuse ci diggante 2022 jàpp 2023 ci loolu yi nag ñu doon échanger ay contenu intime. plaignante bi daan nañ xam ne ab vidéo ci boppam la ñu enregistré ci loo xam ne moom mii nag daal yëgu ko ci ab appel vidéo ci édition boobee nag SI Diop ci boppam mi ngi xam ne ni moo def lu ni mel waaye ci loolu yi nag daal ëmb ci benn consentement wu xale bu jigéen bi waaye ginnaaw ba daan na koy informé nag daal ni ko capturé na appel vidéo bi nga xam ne moo lañ doon def. Ka Cissé mi ngi déclaré nag daal ne moom mii ci guddi 12 mars 2026 ci lañ ko yónnee ay message yu ànd ak ay saaga ak vidéo yooyu nag daal di ko menacé te loolu li ñu ko def en mode éphémère. bi nga xamee ne enquêteur daan nañ koy déglu moom mise en cause bi daan nay confirmer loolee xam le ni ab réaction la boo xam ne daf koo def ci jamono boo xam ne dafa meroon ci ab xuloo bu amoon exploitation bi ñuy def ci téléphone am nag moom SI Diop daan na kon doon réaliser ay plusieurs vidéos à caractère intime mu impliqué ay nit ñu bëree bëri ñoo xam ni ñenn ci ñoom ñi nag daal daan na leen di identifier moom mi nag mi ngi indiqué que ni da doon conserver contenu yooyu à titre personnel ngir nag daal di ko fàttaliku maanaam ci moment yooyu nga xam ni moom la doon séq ak nit yooyu daal di nay nangu ni kon moom moo def li ñu koy toppee waaye ki nga xam ne nag moom la joteel daal di nay xam ne ni moom mi daal baal na ko toppeeku ko dara tey laaju ko ngir mu fay ko dara loolu kon moo tax yoon ci boppam daal di koy tëj ñetti weer yoo xam ni du ko tëdd. ab xeex bu amoon ba benn nit daal ci ñàkk bakkanam ci loolu yi ay éléments yu Pokola ci Balde ci boppam ñoom ñoo def lu nu mel loolu yi kon moo tax moom Pokola ñu daal koy interpellé jamono ji ma nga ñuy auditionné ca brigade de ñàkk bu ñu sukkandikoo ci journaliste bii di Lalla Rasoul di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen